alhamdulilah bu dee laaj bi ci tege mbokk mu baax mi nee na benn waaye ngi nii daal buy julli rek day jël grand mbubb sunu yaay yi meer yi moom lay sol di ca julli. waa jullit bi de moom lépp lu mu sol te mu muur ay cëram ba lakal islaam santoon mu def ko su boobaa sariya moom du am problème mu ci jëmmi julli gi. moom daal comme julli na te solu na te muur na lañ ko santoon te la muy jullee lu laab la loola sariya moom day jàpp ne julli gi baax na. mu des nag jëmmi kooku loolu nga xam ne moom lay def bu dee ci lislaam dafa xaraam góor di sol yére jigéen te moom def na ko. bi ci tegu tamit day wane ñàkk yittewoo maanaam ñàkk a jox cër gum jox cër julli gi. xam nga tey ji bu ñu ñëwoon sab sëriñ ñëw na doo dem sol garaam bu am meer ñëw di ko teeroo bu waroon dem ci barab bu am solo du jël garaam bu kon li muy tekki mooy dafa ñàkk a jox cër julli gi mooy dafa cof julli gi da ko wóormaalut. lu mel noonu nag dañ koy ñaanal yàlla nangu ko waaye yu mel noona lu ci ëpp suñu borom moom ku joxut cër ku wóormaalut lim la sant xam nga kooku moom boo wëttandikul ak nangu mën na caa bañ a am. ndax li nga xam ñi muy woo ko def sax sa mbokkam doomu aadama sa morom dong bu ñëwoon di la seet si doone xaaral ma këppoo sama garam bu yaay bi déer ñi muy woo ko nekk ba ak julli li gën a màgg mooy jàkkaarloog sa borom nga sàggan ko te la jël yëre jigéen di jàkkaarloog suñu borom loolu la muy tekki mooy ñàkk a jox cër julli gi ñàkk ko warmaal. loo joxut cër nag jaamu yàlla goo xam ne joxoo ko benn cër wax dëgg yàlla yonante bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na yëre yoo xam ne julli dong nga tax yëre yu nga ne ajjuma ak lu mel ne salaatul iidayni kese sëñ Tuubaa bu masaan di julli ji day sañse ba bu doon ci jamono ji dañ naan ko foo jëm xam nga jamono ji moom léegi boo sañsee rek dañuy def ne da ngay génn moom nag julli gi da ko daan sañseel tuuroo parfum ngir lan ngir ne daa war a jàkkaarloog boromam kon kuy julli ji da nga koy wàcc sa yére waaye bu dee xam na daa am ñoo xam ne julli daf leen a sonal ndeysaan daa am ñoo xam ne ñoom julli fitna lañ ko jàppee coono lañ ko jàppee nga ne bu ñu julli rek dañuy ñëw këppoo luñ jekku rek ñenn ñi jël ab bolok ñenn ñi seen tànk yi feeñ ñu daal gaaw këppal loolu coono la loolu ndax la nga def lépp dara du ci baax moo tax ñu ne am na ñoo xam ne dañuy julli ba noppi ñu lem julli gi ni basan ko màgget sànniwaat leen ko ndax li ñu def amuñ ci ak bëgg amuñ ci xol bu tàlli amuñu dara xëy na dañ ne lii mënuñu koo ñàkk def rek ñu patamee ko luñ jekku këppoo bu ñu yore ab saaku julli dana gis commerçant boo xam ne wax dëgg yàlla mën naa jënd téeméeri sajaada waaye ab saaku julli jotee ab saaku lay jël dem ci benn ruq rek daane allah akbar allah daal di fexe ba sëlmal rek daal di jàpp ne julli na loolu sonal sa bopp la yàlla nañ ci yàlla musal wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di leerlu nee na dafa am jigéen ju faatu yàlla na ko yàlla yërëm bañ koy rob nag am ko ne mboolem koo xam ne jigéen ji da koo araamoon bi muy dund maanaam daal mënoon naa takk jigéen ci maanaam du armalem teel nekku ne moo jigéen ji dañoo araamante woon nga xam ne mën na koo takk kooka bu mu jàpp néew bi maanaam ñi nga xam ne mënuñu ko woon takk mel ni ki baayam wala ay rakkam yu góor wala ñu mel noonu wala sax jëkkëram xëy na ñooña nañ ko jàpp dugal ko muy laaj ndax loolu am na cosaan. waaw bu fekkee ne am na ay mbokkam yu ko jege yu ko araam loolu ñu dugal ko ci pax moom moo gën am néew dañuy bëgg bu faatoo ñi ko gën a jege ñooña nañu méngoo mbir ma même sang bi ñuy def sax taamuwuñu maanaam la ñu gën a taamu mooy bu jëkkër faatoo jabar sang ko loolu mooy la ñu gën a taamu bu jabar faatoo jëkkër sang ko bu bàyyi faatoo ay rakkam nekk magi bàyyi ak yu mel noonu sang ko ña gën a jege rek ña gën a jege waaye nit ñi moom daanaka dañoo sàggane ab néew bu ñëwee dañuy bàyyi rek waaja fa nekk léeg-léeg waaja du mën a sang du xam wala bokk sax day yàkkamti ndax néew yi dañoo bari mu patamee ko mu dee koo xam ne ragalut yàlla kon nag la gënoon rek ndax ki nga xam daa bokk ak néew bi moom kooku amul benn werante dana ko jox cër dana ko warmaal moo tax mag ñi ku masaana faatu ci kër gi ci guddi gi ñoom dañ la yóbbu ca wanag wa ñoom seen bopp ñoo la yóbbu ca sangal la seen bopp sangal la defe naa ba léegi am na ñu koy def ñoo xam ne ci kër gi rek lañuy làqatu ci benn koñ sang ko ndax ñoom danañ ko warmaal jox ko cër ku faatu amul benn bis bu dul bisam boobu mooy bis bi mujj moo tax loo man ci warmaal ko nanga ko def kon loola nekkut sax lu ñu war a sàkk waaye bu fekkee ne ñoo xam ne ñu ko armal te ña nga fa loola moom ñoo ci gën a yee ci jàpp ko ànd ak loolu nag nekku ne lislaam dafa tere ne képp ku mënoon takk jigéen ji rek waroo ko laal déedéet ndax foofu mu toll moom rawatina foo xam ne mbooloo ña nga fa
desul lu jàpp néew bi donc dugal ci pax mi wala jàppoo ko jëlee ko fañ ko doon jullee dugal ko ci oto bi loola lislaam térewu ko. kon loolu moom lislaam térewu ko amu ca problème waaye nag bu fekkee mbokk yi gën a jege ñang fa ñoom ñoo ci gën a yey ñoo gën a yey ndax ku araamanteeg jigéen ji bu fi nekkee am keneen koo xam ne araamuteeg moom kee moo gën a yey ci gën koo jege waaye nag araamut néew bi bu faatoo ki koy dugal ci paxam wërta nekk koo xam ne mën na ko denc déedéet loolu kenn térewu ko wallahu taala aalam. laaj bi tege mbokk mi di leerlu ndax dagan na nga jënd pompe boo xam ne da nga koy branché ci tewoon ndox bi nga xam ne su boobaa mboolem ndox mi ñëw ci koñ bi faaw yow da ngay root ba doyal maanaam daal day pompe xëcc ndox mi waroon dem ci waa koñ bépp da koy xëcc dugal ko sa kër boo dem ba fees la nag muy doog a jàll ci ñeneen damaa amut xam-xam nag ci wàllu pompe bi ba xam noonu la demee bu fekkee noonu la demee loola moom jërut laaj ñëpp xam nañ ne baaxut ñëpp xam ñu mel ne rek nga ne dafa am nag wuñ jox waa koñ bi ci misaal aw nag wuñ jox waa koñ bi yow nga fexe ba jël dugal sa kër ba doyal la ca des nga doo koy jox sa mbokki dëkkandoo yi te yéen a ko bokk loolu leer na kon ndox mi waa koñ bépp ñoo ko moom kon nag li jaadu mooy nga bàyyi ñu séddale ko ci teewo yi ku ci nekk la nga cay am nga am ko ca amaa yow nag nga xool sa jëmmi bopp ak sa intérêt bopp rek def loo xam ne day xëcc ndox mi dugal sa kër nga xam ne yow moom ñi ñàkk ndox sa yow nekku ca coono yi jànkonte sa yow nekku ca man daal naa am ndox ba fees te loolu li ëpp ci nun sénégalais noonu la ñuy dundee mooy nit ñi bu ñuy torox di sonn man na moom naa am rek man moom naa am da ngay gis sax bu ñuy kaas ñi nga xam ne ñoom seen mbir baax na duñ bokk ca kaas ndax dañuy jàpp ne ñoom loolu nag mooy xel mu gàtt ba ci ab famille boo xam ne ndeysaan kenn rek moo cay am te moom yoonam du nekk ci famille day jàpp ne loolu liggéeyu ndeyam la ndeyam daal liggéey moo tax ñëpp ñàkk moom mu am loolu mooy xalaatinu dof mooy xalaatinu ko amul xel ku am xel moom te yeewu day jàpp ne balaa sama xol a féex mooy ñëpp am li ma am ñëpp nekk ci jàmm waaye man naa nekk ci jàmm naa am ndox ñee ci des nag moom bu ñu amul ndox sama yoon néew ci loolu ab jullit du xalaate noona moo tax ma ne man lam yahtam bi umuril muslimin fa laysa minhum koo xam ne situation say mbokk yi du la occupé kooku dafa mel ne bokkoo ca ñoom kon bu fekkee machine booba loolu lay jariñ nga xam ne moom li fi nekk kus ndox kus néew moom da koy xëcc dugal sa kër ñi ci ñëpp ñàkk ndox loolu atte bi ñëpp xam nañ ne loola moom lu baaxut te lu xaraam la dëgganut te it day wane ak wow xol day wane ak ñàkk nite day wane ak ñàkk yeewu ak manque yërmade wallahu taala a'lamu sawaab. bismillahi rahmaani rahim. bu dee laaju mbokk mi nga xam ne moo ci tegu nee na dafay laaj naka la ñuy ñaanale ñaari waajur waa awalan mooy bu dee ci lislaam ci sharia moom ñaan rek la amut nu ñuy ñaanale ñaari waajur ak nu ñuy ñaanale mag ak nu ñuy ñaanale rakk ak nu ñuy ñaanale koo xam ne sa mbokk rek la wala ab jàmbur ki ngay ñaanal daal bu fekkee ne ci day dund lépp lu gën ci moom mën ko koo ñaanal ñaan moom jeexal na wax mooy daal da ngay xool li nga bëgg am nga borom boo xam ne moom mën na lépp inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla mën na lépp su boobaa da nga xool la nga bëgg rek nga ñaan ko bu dee ñoo xam ne dañoo faatu la gën ca la nga leen di ñaanal mooy njéggalug yàlla ak yërmandeem moo xam ba nga koy ñaan ci làkku arab nga koy waxale ci làkku wolof boo ca man rek baax na suñ borom moom xam na lépp loolu nag bari na noo mën a ñaanale say waajur moo xam kum mën a doon bu la neexee mën ngaa naafila ñaari rakka yéene ko yool ba loolu dagan na nga jël ñaari rakka fas yéene ko julli ngir ñaan yàlla mu nangu julli gi nangu naafila gi loolu nag naafila lay doon te suñ borom defal la ko addiya ci sa waajur wa dawlo man ngaa woorit ak koor nga yéene ci loolu ñaan yàlla nangu ko te mu def ko ca téereb jëfu ka nga koy ñaanal moo xam sa rakk moo xam ku mën a doon man ngaa jàng alxuraan it ci gisiini lenn ci borom xam-xam yi te noonu gis nañ wax jooju gis nañ ne lu wér la donte am na ñeneen ñoo xam ne gisuñu loolu ñu nangul leen seen gis-gis jàng alxuraan waaye ba ngay tàmbali nag da ngay yéene ne suñ borom alxuraan ji may waaj a jàng yàlla na nga ko nangu te defal ma ko addiya ju jëm ci sama ruuxuk wala sama téere jëfu waajur wu jigéen wa dawlu masalan kon lu mel noonu bari na
am na ñaan goo xam ne jottali woon nañ ko fi ñu ne dafa jóge ci sëriñ bi radiyallahu anhu muy heure boo jullee jullik farata nga jàng fatiha benn yoon suratul ixlaas muy qul huwa allahu yetti yoon def fallaxi benn yoon naasi benn yoon ayatul kursi yi mooy allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum moom lañu wax ayatul kursi yi wala ayatul kursi yu al ayatu al kursi yu wala boog ayatul kursi yi nga jàng ko benn yoon su ko defee boo ko jàngee benn yoon bu njëkk bi nga yéene yool bi sa waajur wu jigéen boo defaatee na nga doog a yéene sa waajur wu góor loolu moom moo xam dañuy dund moo xam dañoo faatu ñaar yëpp ci yam waaye nag nekkul rek dañuy tënk ak ñaan ci ñii wala ñee ñaan moom ñëpp lay daj kàpp incha allah naka noonu bu la neexee nga ñaanal ko ci sarax jël dara saraxee waaye nag booy saraxee na nga jël lu am solo da nga wattandi ko sarax yi nga xam ne nag dañ koy wutal ay mandarga loolu du saraxi lislaam juróom-ñaari ndabi laax nga sarax ko ay gone wala nga sarax ko jigéen ju ëmb wala nga sarax ko yooyu moom du saraxi lislaam loolu moom saraxi leneen la xar moo xam ne tànk bi nii lay mel wala ginaar gu am pettaaw loolu du yëfi lislaam loolu moom yëfi ceddu ko rek lay dellu lislaam moom booy saraxe da ngay saraxe ngir yàlla li ngay saraxeet na nekk loo xam ne yow mii ku la ko joxoon sax aajo woo nga ko na nga ko defar ba mu rafet incha allahu rabbi booy saraxeet moo xam sarax bi da nga koy yéene sa wajur woo faatu wala ku mën a doon bu la neexee mën naa bañ a génn kër gi nekkul ne sarax faaw rek da nga koy jox ku yelwaan wala déedéet sa biir kër mën ngaa toog ajjuma nga togg laax saraxe ko ci kër gi incha allah say njaboot ak ñëpp lekk ca incha allah bu yaatoo nag mu gën a yaatu dem ci dëkkandoo yi wala mu dem ca jàmbur yi incha allah wala ba nga tibbal waa kër gi bool doog a wutaat beneen bool boo xam ne nga dem jox ko ña ko aajowoo ni ki woo donga yi nekk ca koñ ba wala nga tibb yóbbu fa yooyu yëpp xeetu ñaan la wallahu taala aalam laaj bi ci tege mbokk mi laaj jigéen juy julli ay cati tànkam di feeñ waa kooka julli ga bëgg nañ mu baamu ko loolu warta am jigéen bu julli dañoo bëgg mu sol lu gudd loo xam ne même bu demee sujjooti sax loola day sëmbërtalu ci ay tànkam ba nga xam ne boo ko jaaree woon ginnaaw doo gis tànk ya loolu nag jigéen ñi koy bàyyi xel bariwuñu waaye cati tànk yooyu bu feeñee du yàq julli ga waaye dana ko mànkil buñ sañoon julli ga mu baamu ko ci waxtu wa bu waxtu wa jeexawut allahu aalam laaj bi tege mbokk mi laaj julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax booy naafila da nga ko war a def ba naafila ak julli farataa ci yam heure booy julli rek boo nekkee ca taay ju mujj ca ginnaaw boo defee attaxiyaatu da nga cey jokk salaatu ala nabi am na ci borom xam-xam ñu jàpp ne sax farata la wal al imaamu shafii man lam yusalli alaykum la salaata lahu ca way wañ koy askane kon moo xam da ngay julli farata moo xam naafila maanaam booy julli farata li ngay def rek booy naafila moom ngay def dara du ci soppiku xanaa bee day farata mooy lu mënta ñàkk bii di naafila nga xam ne dalay neex nga def ko rek la ñu wutee waaye amuñ dara lu ci soppiku ci njàng maak yooya xëy na ci attay fiq yi nag léeg-léeg boo bàyyee ci bii lii ak fee mën naa am ak wuute kon daal booy naafila mboolem loo waroon a def rek def ko xëy na boo ko bàyyi woon it du tee naafila gi nag baax wallahu aalamu bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na dafa jënd menn marchandise ñu bindal ko facture yàlla dogal ba muy jël si marchandise mi facture ba réer nee na kooka nag ne ko marchandise moom duñ la ko mën a jox li fi indiwoo facture ba waaw loola dañuy xool rek bu fekkee ne maanaam ñi ko jaayoon ñoom dañ ko xàmmewut nga xam ne xamuñ ne kii mas na fee ñëw bañ koy jaay nga xam ne lii firndeel ne daal kii mas nañ koo jaay mooy facture ba kese su boobaa loola sañ nañ ko te xam nga ab njóobeen du ñëw rek jekk-jekk ne jëndoon naa fi ay dàll te yow xàmmewoo ko fàttaloo foo ko jaayee bu fekkee rek ñoom xam nañ ne ñoom ñii ñoo ko jaayoon waaye dañoo bëgg rek laytoo facture ba loolu mooy ifi tappale la loolu sàcc la trian la ndax facture jëriñu dara lu dul firnde bu fekkee am nga firnde bu gën loolu mooy kii dëgg la amul facture waaye xam naa ne man maa ko jaayoon kon loolu su boobaa doy na sëkk maanaam facture nekkul loo xam dañ naan boo ko indee ñu jox la déedéet maanaam day bokk ci lii gën a dëgëral ay seede rek lii gën a dëgëral seede waaye xottu kayit bi moom jëriñu dara mi ngi mel ne boo jekkoon-jekk dem yóbbu facture boo xam ne xam nañ ne ñoom seen facture la waaye ñoom xam nañ ne mosuñu laa jaay dara dañ naan la yow mii dëgg la lii suñu facture la waaye ñun mosuñu laa jaay kon xottu kayit wi
njariñ li muy am rek mooy bu sikk sàkk amee ni ki daal bagage yi nga jëndoon xamutuñ lan la waaye ndeka bu fekkee ñoom xàmmee nañ waaye xam nañ ne kii ñoo ko jaayoon te xam nañ bagage yi ñu ko jaayoon kooku moom dañ ko war a jox alalam kooku facture ba moom du ci dara incha allahu rabbi. ñaareel ba mooy facture it day am ñaari côté maanaam borom place bi lay jaay facture ñaari feuille lay doon am na benn feuille bu zone nga xam ne boo bindee ci facture bii day dem fële nga ne fi ne da ngay dagg bi ci kaw jox ko nga téye benn mu téye benn même bu fekkee sa facture réer na am na fu mu war a nekk am na fu mu war a des waaw am na fu mu war a des yooyu yëpp ci la bokk xalaa ku laal borom place bi moom bu fekkee xam na ne kii dëgg la indiwul facture waaye nag lii muy wax moom xam na ne dëgg la wala xàmmee na ko wala am na ci preuve kooku faaw da ko war a jox bu ko joxul rek dafa lekk alali jàmbur ci caaxaan te loolu day xaraam wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi di laaj ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi tere gi mu tere nit di julli ngay jaar ci kanamam dafa am xadis bu mu wax ne maanaam jaar ci kanamu kuy julli ku xamoon li ci nekk ci danger li ci nekk ci musiba dan la jaral nga taxaw fa ñeen fukk mu ne ñeen fukk yooyu ñeen fukki lan la waaw boroom xam-xam yi nag dañ cee werante am na ñoo xam ne nee ñu ñeen fukki at ndax gravité bi muy moytuloo dafa moom la bëgg a leeral ndax ko xamoon jaar ci kanamu kuy julli ni mu bone ko xamoon dana la jaral nga toog fa ñeen fukki at sax xaar ba mu sëlmal ngay doog a jàll moo gën ngay jaar ci kanamam ñenn ñi ne ñeen fukki bis ñenn ñi ne yeen fukki weer ñenn ñi ne ñeenti waxtu moom daal bari na ay wax waxalaa kulli xaal boroom xam-xam yi dañ cee am ak ñàkk diggoo li wér rek mooy njariñ liñ ci mën a jële rek moo di ñu xam ne jaar ci kanamu ko jullu garaaw la loolu daal lañ ci mën a xam te loolu moom leer na moo ñu amal njariñ nag wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj nee na Masaalikul Jinaan am na ñaari ràkka yoo xam ne da koo indi ne boo jullee gee ba noppi nga julli ko li muy laaj nag mooy ndax da nga ko war a béral wala man nag taxul ma teewlu ñaari ràkk yi muy wax teewlu ma ko waaye bu dee li muy laaj moom julli guddi moom dañ koy béral naafila guddi heure booy naafila guddi daal béral lañ gën a taamu teewul nag boo ko yeloo dana baax naafila moom boo ko waree bu dee guddi lañ ñun la béral ko boo ko yeloo tamit du tax dara nekk ca béral ga day gën rek. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj jigéen joo xam ne dafa ëmbub njaalo nañ ci Yàlla musal jéggal mboolem ko ca mas a jaar te jubbanti boole ñu jubbanti bu amee doom kañ lañ koy mën a maye waaw bu amee doom rek ñu mën koo maye laaj bi moom jaaroon na fi ñuy bàyyi xel mbokk yi dugal laaj nañ di déglu laaj yi nga dugal ab laaj ñu tontu ko mu dul semaine nga dugalaat ko loolu xaw naa doy waar kon jigéen bu ëmbee ëmbu njaalo bu amee doom rek ca saasa maris na koo maye donte day gis dereti meret ja sax jeexagut te wut maris na ko maye loolu leeraloon nañ ko ba mu leer ak lënt gi ci nit ñi defe ne mos wareesu ko mën a maye ñu defe ne jigéen buy gis dereti baax ak dereti wasin mareesu ko maye loolu njuumte la maris na ko maye bu baax moom daal bu fekkee mësta am jëkkër dafa ëmboon ëmbum njaalo rek xam ne amutoon jëkkër nekkutoon ci buumu sëy bu amee doom rek donte ma ngay gis deret teewul maris na ko maye xëy na nag xaar ba mu gën a set ak gën a nekk ci wérgu yaram ak gën a tal boppam loolu moom mooy gën waaye daal dagan na rek wallahu taala aalam. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin bu dee laaju mbokk mi dafay leerlu ne moom dafa génne woon azaka daaw waaye ren bi mu xaymaa daa gis ne alalam na mu tolloon daaw ren dafa wàññiku maanaam daal la mu génne woon asaka daaw alalam nam tolloon ren alal ci dafa wàññiku mooy laaj ba xam bu ci génne asaka kon nu mu cee génnee asaka nam ci génne woon asaka daaw dong la koy génnee fekkee daal bëgg naa tontule gaaw daanaka loolu doyoon na ndax wàññiku gi ak yokk gi ma loolu amu ci njariñ ndax façon bi ngay génnee asaka kooku moom du soppiku daaw bu fekkee sa capital daa nekkoon 5 millions ni nga koy génnee ren bu nekkee 4 millions ni nga koy génnee benn rek la kon loolu moo amul ak soppi ko li am solo rek mooy alal ji nga génne asaka moom na mat nisaab mooy lu bon na ëpp na mat juróom benn fukki junni jëm kaw su boobaa nag daaw mu nekk fukki million ren mu nekk ñaari million ñoo ci yem yoon wi ngay génnee moom du soppi ko benn rek la mooy xool alal jépp nu mu toll inventaire bitig bi wala quincaillerie bi wala lu mën a doon lu mu la jox ci alal nga boole ko li nga yor ci jëmmi ak sa alal moo xam la nga day ci banque bi wala li nekk ci comptoir bi
wala bor yi ñu la ameel te nga xam ne xam nga ne dinañ la ko fay loolu lépp nga diviser ko par 40 noonu rek lay doon allahu aalam. bu dee mbokk mi di leerlu ne moom du ab jullit jigéen la du ab jullit muy sëy ak góor goo xam ne moom it du ab jullit waaye am nañ ak njaboot te njaboot ga moo ay jullit lañ yàlla na yàlla barkeel njaboot ga moom jigéen ji nag neen daa bëgg a tuub dugg ci lislaam mooy laaj bu tuubee dugg ci lislaam diggante bi ak borom këram boobu ndax mën naa wëy wala déet. man de su ma doon moom sax du ma laaj bi su ma doon moom damay tuub rek ndax tuub mooy lan mooy génn ci groupe seytaane dugg ci groupe yàlla kooka nag boo koy def bul bàyyi xel ndax sama jëkkër ji su ma tuubee déedéet da ngay tuub rek ngir jëmmi yàlla boo tuubee mboolem intérêt yoo amoon yoo la lislaam tere nangu koo ñàkk ngir nangu koo ànd ak yàlla waaye bul tuub ndax sama doom yi sama njaboot gi sama nangam déedéet tuub moom affaire individuel la waaw kii tuub mooy dafa nekk ci yoonu baax du wax ne bu ca faatoo faw mu dem sawara loolu amul werante waaw képp koo xam ne duggoo ci diine islaam ji te xam nga ni mu demee gis nga jullit ñi gis nga nangam gis nga yu bari ba woote bi yonante bi jon ko nga lànk bañ a dugg ci diine islaam ji kooko bu deewee faw mu dugg sawara yàllaa ko wax de wax dëgg yàllaa ko wax nee na fa lay yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin day bokk ci ñey perte nee na woon tamit mil'ul ard bu ñu joxoon mil'ul ardi dahaban wala yuftada bi fa aaya ba jeexe mu ñooñu faaw ma duma leen faaw ma mbugal leen kon moom na jéem a tuub loolu sax waru koo yeexe wa nekkul lu ñuy toog sax di xalaat di réfléchir déedéet na jóg dem tuubi génn ca lam nekkoon dugg ci diine islaam su ko defee nag loolu la muy ñàkk ak la muy am loola ba mu ko bàyyi xel waaye nag bu bëggee di tuub ba noppi di këlkin naa su ma tuubee baa duma ñàkk lii dafa mel ne kon tuub gi day des dafa mel ne tuub gi nekkul ngir yàlla waaye nekkul lu dëggu ca moom. ab jullit nag jullit bu jigéen jëkkëram mënta doon ab yéefar te ji bu tuubee dugg ci lislaam kooku du mën a nekk jëkkëram lu dul ne kooku daa tuub waaye su boobaa nag jëkkër ji kay bu mu ko tee dugg ci diine lislaam waaw maanaam dafa mel dañ laa tànn yor ne la benn nga nekk ab yéefar des ak sa jëkkër yàlla na ci yàlla musal boo dee dem sawara yàlla na ci yàlla musal wala boog nga toog dugg ci lislaam sa jëkkër tuub ànd ak yow wala boog nga nangoo tàqali ko ak sa jëkkër waaye nag nga ànd ak yàlla moom su boobaa nag ànd ak yàlla jar na ko ëpp na ko sax la ñuy wax kon nag na tuub su ko defee xëy na bu tuubee sëy ba moom day daal di dañ ndax ab jullit bu jigéen lay doon kon jëkkëram du ko mën a yorati sëy bu mu day dañ mën naa am sax loola puusa jëkkër ji ngir mu tuub waaye même bu ko puusut mu tuub it jar na ko kon waaye dem ba ëllëg yow ma la xam ñu di la mbugal ndax sa jëkkër ji dam nangu moon dugg ci lislaam ndax sama jëkkër a taxoon ñu di la ci duma loolu jëru ko sa jëkkër du la mënal dara boo duggee ci bàmmeel wala bala suñ borom di buggal yàlla nañ ci yàlla musal ci mboolem ñëpp kon kooku na dugg ci lislaam moo xam jëkkër ji dana tuub wala du tuub loolu moom bu mu ko bàyyi xel waaye moom na génn rek mi ngi mel ne ku nekk ci kàmbug sawara ñu lay génne nga naan mbaa su ma génnee sama alal ji des ci biir moom mbaa du lakkaale loolu yow bu ko lijjanti fexee mucc rek yow fexeel ba génn ba mucc rek loolu rek moo am solo wallahu aalam